allahu rabbul alamin laay tàmbale mën lamin julli ci xëyril alamin tey tagg ngeen njéeli maan danaa fi junju ay mbiram lu néew lu tuut lu ma ci xam xawma azakaay azakaam yàlla xamoon rek lu mu doon danaa la wax fonk sunaam li tax mu doon gën ji imaam ak ni jëmmam ni roog ju daam ak ni meloon ci alxuraan danaa la wax ci ay tukkeem danaa la wax ci ak ajam danaa la wax it kóllëreem danaa la wax subaam ba ngoon Cheikh Abdou Khader sang bi laa bëgg a way man dongo bi ndax xaaju xaw bu jëkk bee daa am lu tool li duggul woon Cheikh Abdou Khader sang bi laa bëgg a way man dongo bi ndax xaaju kaw bu jëkk bee daa am lu tool li duggul woon umas ni jàkk rek ci moom sag jaax la jeex seex jiili moom umas di tàllal ay loxoom dootul jugaat di sàkku ñaan ku toog fi moom sa xel ma dal ngir ñépp daal lay bàyyi xel day daa di fii xel yow sa xol laaj la balaaj la say cosaan kooku diwa moo ana diw nga daa di jaaxle naa ko diw mu daal di lay dàgganti yow leeral la nag loo xamul woon xam nga li tax mu doon imaam dafa bëggoon xayril anaam sëñ bi ko fal xayrul imaam danaa la wax na kañ la doon bis bam ganee addina moom fële ñu naa daarul alim moom la wala fii woowe ndaam Cheikh Abdourahman ma nga fa woon muy ñetti fan ci tam xarit sëriñ bu mag bi ne bërit ne nañ ma wool sama xarit am naa fi gan gu doy kiimaan nañu ma wool cernu mu ñëw ma wax ko lool mësula xew fenn fudul fii cernu ñëw lii la ko yónni daal di ñaan danaa la yónni nga tudd gan bii sa yoon wii na gudd ngir loo dajeel duñ ko tudd yamal xiyaam du gis saxaan. mbokki jullit yi teew ci kitaab bi ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo bi nu sunu borom tànnal di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di jiital ci nuyoo boobu kilifa gitaay gi sëriñ Sidil Muxtaar Mbakke moom Cheikh Abdoul Khadir ak mboolem mbokkam yu baax yi mu àndal ñëw teewe gitaay bi waaye di nuyu it mbokkam mi mu fekk si di sëriñ Abdoul Wahab Mbakke moom Cheikh Abdoul Khadir ak mboolem mbokkam yu baax yu teew ngir gunge ko ci gitaay bi comme niñ ko bokk xamee rek dañuy tàmbale kàddu yi ci di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ngir xew-xew bu diis gan boo xam ne dal na ci yoonu murit waaye dal ci njabootu sëriñ bi dalit mënees naa wax ci kër Sëriñ Abdoul Khadir muy wàccu liggéeyu sëriñ Atiix Mbakke moom Cheikh Mouhamadul Fadal sëñ bi sàkk woon ñu ubbee kàddu yi ci ñaanal ko ñu bokk teewlu kenn ku nekk jiital yéene jàng fatiha teg ci fukki lixlaas ak benn tëje ko salaatu ala nabi ñu yéene ko yool bi doog a wéyal gitaay bi insha allah kon nañ maa si teewlu def ko fatiha fukki lixlaas ak benn tëje ko salaatu ala nabi ñu yéene ko sëriñ Atiix Mbakke moom Cheikh Mouhamadou Fadal ñuy doog a wéyal waxtaan ñi ngi koy ziyaare kilifa yu baax yi fi teew di leen ko masawu comme ni nga ko xamee jotaay yi nga xam ne sëriñ Sidi ak bokkam yi mu àndal ci ndigalal kilifaam sëriñ Cheikh ak Cheikh Mouhamadoul Moustapha waajtaay yi nga xam ne dañ koy def di ko waajale màggalu Cheikh Abdoul Khadir gi comme ni ñu koy yaatalee da ci am jotaay boo xam ne dañ koy jagleel kenn ci njabootuk Cheikh Abdoul Khadir loolu nag tàmbale woon ko ci kër sëriñ Modou Cheikh Abdoul Khadir ca bu yàgg ba léegi at mu jot ñu di ko amale ci kër kenn ci njabootuk Cheikh Abdoul Khadir gi moo xam muy njaboot gu góor gi wala bu jigéen ren jii nag ñu ñëw di ko amele fii ci kër kenn ci njaboot gi di sëriñ Abdoul Wahab Mbakke moom Cheikh Abdoul Khadir yàlla na ko yàlla sàmm te wéral ko mboolem ay magam ak ay rakkam incha allah gitaay bi ni muy demee ñi ngi war a waxtaane tomb bu am solo
tomb bu yitteel jamono waaye tomb boo xam ni yitteel na lool dëkk bi ak tolluwaay bi mu toll te mooy uluwul himma mooy yitte ju kawe. yitte ju kawe nag bi ñu ko di waxtaane ci yoonu murit ñëpp dinañ xam ne lu yey la lu jaadu la lu mat a fàttalee la ndax moom borom yoon mi moo wax ne kam doon liggéeyal ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxoon ne ko rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat. ku tedd kam doon liggéeyal moo ko xamaloon ne ñi la yàlla booleel ñuy sàkkoo ci yow ngërëmal yàlla na nga leen tàggat ci yitte ju kawe. na nga leen tàggat ci yitte ju kawe jooju kon day mel ne yoonu murit bu fekkoon ne dañoo wax ne am na centre de formation boo xam ne day formé dañuy wax ne lañ fay formé kat mooy yitte ju kawe. ndax lépp lu fa waay am ba yoon wi tàmbalee ba léegi ci yitte ju kawe la jaar ba am ko. loolu moo tax bokk yi sàkk woon ci sëriñ Fallou Bousso Assane di kenn ci njaboot ko kër gi di kenn ci borom xam-xam yu dëkk bi di kenn ci jàngalekat yi dëkk bi nga xam ne ñi koy topp xam nañ ne am xam-xamam rafet na macha allah te mën na ko jot. kenn ku nekk xam ne waajuram wa sëriñ Assane Bousso rahimahullah wa radiya anhu ni mu meloon ak sëriñ Abdul Xaadir ba yàlla dogal na ba ñu àndee dem ci aj ga lay xew-xew ci moom foofee ca amakin al muqaddasa ñu ñaan su borom dotti waa may ngërëm ak leer fa mu ne ak mboolem gaa yu baax yam jamono tur yëpp te ñu jiite moom sëñ Fallou Bousso nag moo war def waxtaan wi thème bi mooy uluwul himma wa ahmiyatu as-Cheikh Abdul Xaadir namoodaj mooy yitte ju kawe ak importance bi mu amee waaye nag ñu delloo lim ci jàngale ci dunduk sëñ Abdul Xaadir ngir mu doon delluwaay bi. loolu incha allah dina ko tënk rek ci ay tomb yi ci gën a fes mooy dina tàmbali xamle lan mooy al himma buñ nee himma mooy lan mooy mafhum bi loolu lañ ci war a déggee. bu noppee dina wax ci yan majaalaat yi nga xam ne moo yitteel himma. dina waxtaan it ci Seexul Xadiim radiyallaahu anhu mi nga xam ne mooy borom yoon wi digganteem ak yitte ju kawe. loolu nag dina ci laafaale leeral yitte ju kawe ni muy yëkkatikoo ci nit ki passif ba mu ci def ba mu yëkkatiku waaye nag ni mu mën a sàggane it ba yitteem suufe yooyu nag ay tomb la yoo xam ne da koy jàngat bu noppee incha allah sëñ Abdul Xaadir Diop mii al imam moo war def jàngat ci loolu sëñ Fallou Bousso Assane doon waxtaane. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokki jullit yi fi teew bokki taalibe yi ñoo ngi tàmbale kàddu yi ci nuyoo ak ziyaar jiite ci alxalifatul aam lil muridina Cheikh Mouhamadul Muntaqa ñaanal ko sunu borom yàggal ko fi te mottali ay naalam waaye jël nuyoo bi ak ziyaar bi teg ko ci jëwriñu kër gi muy sëriñ si Ahmadou Mbàkke mu si Abdul Qadir mu jot lañu ko mbooleem njaboot gi nga xam ñoom la seqal liggéey bi di nuyu ak ziyaar bu baax sëriñ Sidi mi nga xam ne nii mooy jëwriñu màggal gi waaye di ziyaar bu baax sëriñ Abdou Wahab mi nga xam ne ni moom lañ fekk si ci këram di nuyu itam sëriñ sunu ñaari jiilaani yi nga xam ne ni ñoom laa seqal jataay bi te seen jiili ja maanaam laytaay jataay bi ci façon mu laytaay ñu leen di nuyu ñoom tam bu baax a baax di ñaan sunu borom nag ci barke bis biñ jëm ak guddi gi mu tasaare yërmande ak jàmm ak barke ci àddina bi yëpp waaye rawatina réew yi nga xam ay jullit ñoo fiy dund rawatina sunum réew di Sénégal di ñaan tam yàlla xeet li ñu ci jafe-jafe yi nga xam ne ni xeetu jullit yi ñu ngi koy dund jamono ji ñu toll nii muy situation boo xam ne nii ñu baree bari ci nit ñi seetlu lañ ne dafay tegtale ne yitte ju kawe dellu na gannaaw lool ci biir jullit yi te yitte ju kawe nag mooy fondement wala boog ponk bi nga xam ne nii xeet buy avancé ci ngay mën a sukkandiku ngir avancé boo bëggee natt wenn xeet tam seen tolluwaay ci wàllu dox jëm ca kanam man ngay déglu baat yi nga xam ne nii
mooy siiw ci biir askan woowu ñu koy jokkalante mën nga cee jànge ba xam askan bi am na yitte ju kawe wala seen yitte kawewul. soo delloo ci gannaaw tuuti nga gis ñu la daan wax naan la ku bëgg a raw say moroom da ngay def luñ deful wala boog ku bëgg a am lu kenn amul da ngay def lu kenn deful. baat yooyu boo koy dégg ñu koy soññ ci yow di la wax ne la boo bëggee àgg fi nga jëm da ngay ñemee xuus ci jafe-jafe yi ak jàmmarloog défi yi nga xam moo ne sa kanam. baat yooyu foo dégg xamal na ñooña seen yitte ma ngay jëm ci kawe waaye xeet woo dégg ñu gëm loola ne la alal diisu ko liggéey dañ koy fexe wala ñu gëm loola ne la mën ngaa toog fi nga toog te yëf yi di dox ni mu war a doxe wala yu mel noonu baat yooyu xeet boo koy faral dégg jàppal ne seen yitte donte kawe na ma ngay gën di dellu gannaaw suñ ko xam ne suñu xamul. moo tax ñun ñi ñu séqal àdduna te mooy ñi nga xam bokkuñu ak ñoom pas-pas te ñoom àdduna dong yitteel leen ñoom seen yitte ju kawe dañ koo def ci àdduna moo tax ñu am ci loo xam ne nii ñu baree bari amuñ ko ñu àgg ci fu kawe kawe ci wàllu dund ci àdduna. waaye nag bu ñu dellusee ñun jullit yi dañuy seetlu ne ñun dafay mel ne amuñu yitte ju kawe ci àdduna te sax àllaaxira ji ñuy waxtaane jàpp ne suñu yitte kawe na fa léeg-léeg da ngay jàpp ne yitte ju kawe ji des na. ndax ñu bari ci biir jullit boo leen xoolee ni ñuy doxale seeni melokaan da ngay jàpp ne ñii luy tegtale ne gëm nañ ne ëllëg sax dana am léeg-léeg da ngay jàpp ne du am. ndax soo gisee nit koo xam day jëflante te ne muy jëflanteeg nit ñi mën naa am ñi nga xam amuñu xel sax muy bàyyi may duñ ko defandi seen biir ba noppi gëm ne àllaaxira mën naa dàq tayam loolu defe naa ne yitte ju suufee lay tegtale. bu ñu xoolee nag sunu àdduna bii moom niñ ciy doxal lenn liy tegtale ne am nañ yitte ju kawe ci tabax sunu àdduna des na lool. boo xoolee tey manque d'organisation ni ñu maanaam suñu nos ni mu desee ci fànn yu baree bari fànn goo xool gis ne nosin wi des na lool. boo xoolee waxtu wi ni ñu koy sànke ci ñàkk koo jox cër bi ñu ko war a jox ci respecté ko nga gis itam rendez-vous léeg-léegi ni ñu koy ñàkk a fonke nga gis ne ci biir askan wi tàyyal ak ñàkk a yëngutu tasaaroo fi lool nga gisit ne gëm ne maanaam ñee raw nañ ñu te mënatuñ leen dab yooyu dafay tegtale ne jikko yooyu foo ko gis ci mbooloo jàppal ne seen yitte ci àdduna ngir doxal seen àdduna des na lu baree bari. moo tax xëy na waxtaane yitte ju kawe nag baat bi bu ñu ko waxee ci murit gi rek mooy pësteef mooy yitte ju kawe dana am solo lool muy ñëw itam ci fànn yu baree bari xëy na pas-pas dana ci feeñ waaye dana feeñ ci yeneen fànn yi muy fànnu sàkku xam-xam yitte ju kawe war na cee feeñ fànnu liggéey te mooy fàggu lu lew yitte ju kawe mën na caa feeñ waaye itam relation sociale yi maanaam jokkalante ci biir mbooloo mi ba tey yitte ju kawe mën na caa feeñ yooyu dañ ci ñëw ci kanam tuuti. am gu mu am solo nag ci tabax personnalité doomu aadama te mooy tabax jëmmi nit ki ba mu nekk nit ku màndaxewu moo tax mag ñu baax ñi ña ci jiitu woon daanañ ci soññee ci ñuy kaweel suñu yitte. Omar ibnul Xattaab wax nañu daana wax ne bul suufeel bul tuutal sa yitte. nee na gis na ne li gën a mën a gàllankoor nit ngir mu àgg fi doomu aadama yi àgg nee na yitte ju tuuti moo koy def maanaam nit ki bëtam dafa war a sori dafa war a yaatu la muy gis dafa war a rëy mooy tax mu mën a àgg fenn fi. keneen ñëwoon wax ko ne nga na ngeen dénk naa leen ngeen di yittewoo mbir yu kawe yi te am solo tey moytu yu suufe yi te ñàkk solo. daal ne suñu borom kat bëgg na ci mbir yi lam ca gën a bëgg mooy yu kawe yi waaye itam lam gën a bañ mooy yu suufe yi. Ali ibn Abi Talib gis nañ ci mbind mu bind ne fa kun rajulan rijluhu fi sara wa hammatu himmatihi fi suraya dafa jëfandikoo ñaari baat muy sara ak suraya jox la ci misaal ne la dangaa war a nekk nit koo xam ne nii ab tànkam da koy teg ci sara mooy suuf ci suuf si nga koy teg waaye na sa bët yaa ngi koy sànni ca suraya mooy dëlluñ maay dafay tegtal ni kon da ngay teg sa tànk ci suuf di dox ànd ak nit ñi waaye sa nag sa pëstéef ak sa yitte yaa ngi koy teg foo xam ne ni da kawe lool ca kaw a kaw nga koy teg. am ku ne woon bokk na ci ni ñuy xàmmee nit ne xelam mat na mooy yitteem dafay kawe
képp koo xam sam xel mi ngi dox ni mu war a doxe dañuy gis ne say yitte dafa war a kawe waaye foo fekk ku nangu ak suufe moom ci boppam dafa daal di nekk ku suufe kon ki gërëm loo xam ne nii lu néew la moom ci boppam ku néew lay doon. am ku ñu mas a soññ nañu su fekkente ne dangaa nekk ci guddi gu lëndëm ci toog loxoy neen te maanaam jékkuwoo sa bopp toog ci guddi gu lëndëm goo xam mooy tegtal jékkiwoo sa bopp nee na guddi googee soo fexee ba biddiwu yitte fenk ca nga toftal ca weeru dogu nee na soo xëyee suuf su leer nàññ dana fenk te mooy sa mbir dana defaru kon jafe-jafe lu mu rëy rëy su sa yitte kawee te sag dogu wér mën ngaa génn ci jafe-jafe boobu loolu nag defe naa ne laaj nañu fàttali ko ndaw ñi nga xam ne nii ñooy dund ci jamono ji fi ne njàmbat li bari na lool amuñu nangam dañ ñoo xam nangam yu baree bari ñu koy jàmbat te ñu bari ci ñoom nag nanguwuñoo xuus jàmmarloog jafe-jafe yi ngir mën a créer seen avenir ñoom ku nekk sa ëllëg yaa sa loxo la nekk yaa ko war a créer sa bopp teg ko fi nga bëgg mu jaar fa waaye jàmbat ak jooytu jàpp ne mën naa saafara mbir yi du ko saafara kon loolu defe naa ne war nañ koo xam bu baax a baax xale yi xam ne àdduna mook defi ñoo ànd mooy gàllankoor wala boog yi lay dëkk ne ci sa kanam te fës li yéene gàllankoor yitte ju mag gu kawe moo lay may nga mën a jàmmarloog moom moo tax am na ku ci taalif ab téere tuddee ko salaahul umma fi uluwul himma nee na li mën a defar askan wi mooy yitte ju kawe wala boog positif moo mën a defar ci kawe moo mën a defar nit ñi moo mën a defar boog askan wi ci biir téere boobu boo fa demee dafa lay wax ne la su fekkente ne sa yitte ñor na doxal jëm ci te bul geestu bul faale kenn daal ne soo dogoo tam na nga sax ca la nga dogu bu soobee yàlla da nga àgg fa nga jëm waaye nag na la wóor ne maanaam képp koo xam ne nii neex na la nga ne ci sàppe su mujj si bul jàpp mukk da nga bokk ña ñuy tàcc di leen ndokkeel li fekk yaa ngi nangoo ne sàppe su mujj si jàppal ne doo mën a am ndam bañ lay ndokkeel wala ngay mën a damm ci kanam nit ñi am ku ñu jàngaloon nañu su fekkente da ngaa jàpp ne nooflaay mi ngi toog defoo dara nee na da ngaa juum nee na nooflaay dëgg-dëgg li koy joxe mooy coono da ngay sonn kër-këri bu ko defee ci ngay door a mën a yëge ab nooflaay waaye toog loxoy neen ak xeebu ak gàtt yitte boo jàppee ne nooflaay la ci yow tam jàppal ne ab coono moom ngay dund am ku ñu mës a jàngal nañu soo nekkee ci àdduna su fekkee mënoo doon gaynde ci dogu mënoo doon kéwél ci mën a daw ba jiitu ñëpp nee na bul jéem a njàppaan mu koy jéem a dund ci muus ak defe ne ay pexe mën na laa dundal nit da ngay nekk gaynde ci dogu bu nit ñi rawante nga fas yéene raw ñëpp waaye muus ak i pexe boo ci amee tubay itam boo tuut mbaxana mën na la jéetal moo tax waxtaane Pastef yitte ju kawe defe naa am na solo baat bi nag muy himma boo ko xoolee ci ñi ciy bind ñëpp buñ ko doon tënk dañu naan mooy dogu su fekkente ne àgg na fi mu war a àgg mooy yitte ju kawe mu am nag ay wàll ay fànn wala boog ay wet yoo xam ne nii manis na ko cee gise bi ci jiitu mooy ci pas-pas li nga fas muy sa diine ak ni nga koy jëfandikoo ni nga koy pratiquer léeg-léeg yitte ju kawe dana ci feeñ moo tax ci wàllu pas-pas ci diine lislaam bala ñoo mën a jàpp ne sa pas-pas kawe na sa yitte kawe na ci pas-pas il faut que da ngay dem ba yàlla ak bu yonentam gënal la sa bopp gënal la sa alal gënal la sa njaboot bu boobaa da ngay nekk nit koo xam jekk nga ngir yooyu yëpp nga mën koo sacrifier nga mën koo jaay ngir loolee mën a dox ki am pas-pas te am ci yitte dëgg-dëgg mooy koo xam ne nii alalam du dox diggam ak pas-pasam doomam du dox diggam ak pas-pasam waaye itam bakkanam sax bu ko laajee mën na koo joxe ci pas-pas yitte ju kawe jooju nag ci la nit ñi rawantee ci wàllu pas-pas tey ñi ñuy tudd di leen tagg ci diine mooy boroom yitte yu kawe ci pas-pas boo jëlee ku mel ni imaam Ali guddi gi yonent bi jóge Màkka di dem Madina ca gàddaay ga wax nañ ne moo fanaan ci kaw lal bi yonent bi te booba bakkanam la jaayante ngir yonent bi mën a rëcc kooka pas-pasam wala boog yitteem kawe na ci diine moo tax ku mel ni Aboubacar Ousmane ñu nekkoon nit ñu am alal lool waaye nangu woon a jël seen alal fere ko ba mu jeex ci luy taxawal diine di ko dëgëral mooy taxit
saxaaba yi li ñu nett li ñoom muy bañ nekkee ci jafe-jafe te benn kaasu ndox ne fi ku nekk di ko jañ sa morom ne moo ko war a naan jàpp ne moo la ëpp yitte moo la ëpp solo ci diine ji bala leen cay fekk leen ci loolu mooy pas-pas ak yitte ju kawe ci pas-pas. kon lu taxaw ci diine rek ñooñu ñoo ko taxawal te la tax ñu mën koo taxawal mooy seen yitte moo kawe woon ci pas-pas. ñooñu ñoo tasaare lislaam ci façon bu gaaw lool ba noppi àgg fu baree bari. boo ñëwee ci ni ñuy pratiquer diine danga ci seetlu yitte ju kawe ak pas-pas bu kawe. mooy kiy pratiquer diine te teg ko ci yitte ju kawe moom day xam li tax diine jóg. dëgg la xëy na diine julli gi kenn mënu ko cee génne, koor gi kenn mënu ko cee génne, yooyu ñu di ay culte ay tuqus saxaa'ir kenn mënu ko cee génne, waaye loola dafa am lu ko tax a jóg. bu sa yitte kawee nag ci diine nag yow da ngay xool li tax loola jóg nga teg ca sa bët. moo tax da nga julli da nga woor waaye da ngay xam li tax julli jóg, xam boog jeexit di julli war a bàyyi ci nit ak jeexit di woor war a bàyyi ci nit, yow loola ta ngay teg sa bët. moo tax bu yitte kawee ci pratiquer diine doo gis kuy julli ba noppi di wax loo xam ne nii wérut, te loolu bari na loo koy gis. wala nga gis kuy génne asaka na mu ko war a génnee waaye ma ngay lekk riba, ma ngay kooc, ma ngay tricher, ma ngay ger ak yu mel noonu di ko def ci mbiram. wala nga gis koo xam ne nii dana woor na muy woore waaye du ta ko yàqal dara ci wax jami wax, muy kàddu yoo xam ne nii ma ngi koy jokkalante, muy kàddu yu teguwul ci yoon. kon yitte ju kawe ci diini ci pas-pas mooy nga tarkiis, nga concentré sa mbir ci li tax diine jóg te bañ a yem ci xollit yi. ñu bari nag seen diine ci ay xollit la yem, mooy jàkka yi dana fees del waaye ñiy fees jàkka yi ñooy fees bërëb yi ci des. moo lay tegtal ne kon yitte ji kawe ji des na ci foofu. moo tax kii teem kawe ci pas-pas mooy koo xam ne lépp luy xeetu bokkaale moom doo ko ca séen. jaamu yàllam gépp doo koy def te yàlla doo nga tax. doo ko gis ci jébar, doo ko gis ci njabarkat, doo ko gis ci ab kuy jéem a xam ëllëg te ak seegut, doo ko gis ci yu mel noonu. doo ko fekkit muy ko pessimiste, mooy koo xam day jàpp ne yëf yi yàqu na te mënut a baax ak yu mel noonu. nit lay doon koo xam ne nii ngelaw mënta bari ba yëngal ko waaye itam dara mënu koo tax a dellu gannaaw, du deng du hésité, foo ko fekk day avancé te avancé gi te mu teg ko ci njàmbaar, ndax day gëm ne dara mënu laa jot te fekk suñu borom dogal toon loola war laa jot. kooku mooy ki nga xam day dund kem ni ko yàlla waxee qul inna salaati wa nuski wa mahyaaya wa mamaati lillaahi rabbil alamin, te mooy sama dund ak sama nos sama lépp, sama dund ak sama faatu lépp sunu borom moo ko moom. kooku lay doon. boo ñëwee ci wàllu sàkku xam-xam ba dee dinañ ci mën a gis yitte ju kawe. moo tax gëstukat yi waxoon ne am na ñaar ñoo xam ne nii duñu suur, mooy kuy wut alal ak kuy wut xam-xam. moo tax ñoom ci ñi daan sàkku xam-xam te seen pës-pës seen yitte kawe woon mësuñoo noppi di ko sàkku. am na kuñ ci mas wax ne ko yow kañ ngay bàyyi jàng nag, mu ne xanaa bis bu ma faatoo lay bàyyi jàng. am ci koo xam dafa demoon dafa ñaanoon suñu borom ne ko li ma lay ñaan mooy bis bu may faatu na fekk daa ak xalima ne sama loxo, daa nekk ci sama wet. ñoo ñooy borom yitte yu kawe yi ci xam-xam. ñooñu ñooy ñi nga xam dañoo sacrifier seen dund ngir sàmm xam-xam. am na ñoo xam ne nii ba takk soxna jotee sax nanguwuñu woon a takk soxna ndax dañoo gis ne samp kër daf leen di gàllankoor ngir ñu mën a liggéeyal xam-xam. loolu yitte ju kawe la. am na ci ñoo xam dañ leen a faat rey leen ngir seen taxawaay yu ñu amoon ci seen digg xam-xam. am ñoo xam dañ leen a lakk ñuy dund. am na ci ñoo xam seeni làmmeñ lañ dagg ñuy dund. te loolu lépp tasaare gu ñu doon tasaare xam-xam bu leer moo taxoon ñu teg leen ko. defe naa ne bu ñu delloo ci téeréb sëñ Musaa Ka bi nattoo du kerkiraanu lawliya danañ gis gaa yu baax yi li ñu daj te loolu yitte ju kawe dong moo taxoon ñu nangu koo daj ak lañ jànkoonteel ci seeni mbir. ñooñu nag tey ñoo tax ñoo sàmm xam-xamum lislaam ba mu agsi ci tey ñun ñu mën koo jariñoo. am na ci ñoom ñoo xam dañu daan dox lu mat 1000 kilomètres ngir mën a jëli benn masala wala mën a jëli benn xadis ci nit. moo tax àggoon nañ ci ne man ku ma jàngal benn araf ma doon sab jaam. loolu lépp dafay tegtale ne seen yitte ju kawe
ci xam-xam fesoon na loolu nag mën nga koo lënkale ak ñun ñii di sàkku xam-xam jamono ji naka la ñuy sàkkoo xam-xam ak lan la ñu jaral ak lan la ñu jaralul ñooñu waxtaan léegi nag tey ñoom ñoo fondement avancement technologique bi ñu am progrès bi ñu am ci wàllu science wàllu technologie tey lii ñu jëfandikoo yëpp muy jumtukaay yu xarala ci ñooñee ca la départ seen pas-pas moo tax ñu mën caa jot tey bu ñëwee ci fàggulu lew ba tey pas-pas wala boog yitte ju kawe dana ci feeñ am na ku ko tënkoon ne tarawumul majda suma tanaamul layaali laqad atma'ta nafsaka fil muhaal bëgg teraanga ba noppi di nelaw guddi gi lépp ba bët set wicc nee na ku koy def ba noppi jàpp ne mën nga am teraanga da ngay nax sa bopp kon nag waxuma la ne moom koo xam day nelaw di biddanti far kooku ba noppi bëgg teraanga day mel ne yitteem ci sàkk lu lew des na lool moo tax képp koo xam ne nii dangaa bëgg teraangay àdduna da nga ciy nangoo dem ba jeex tàkk ngir mën koo am tey ñi ñu raw ci àdduna bi ci wàllu développement ci wàllu koom-koom réewewuñu lenn lu dul ak dogu ak nangoo jàmmarloog défi nangoo jàmmarloog gàllankoor yi xam day taxaw ci kanam nit ak fi nga xam ne nii fa la bëgg a àgg kon bu ñu bëggee àgg fenn fi il faut que ñu xam ne àdduna boo ci bëggee kii da ngay nangoo sonn nangoo jàmmarloog tam gàllankoor yi nga xam ne nii moo ne ci sa kanam waaye ñun su fekkente ne ñun dañuy wax dañuy bëgg a liggéeyal àdduna bëgg a liggéeyal àllaaxira ba noppi di guddee tëdd di naaje yeewu kee nga xam ne àdduna dong ko sos ñor moo ñuy njëkk a tëdd di ñu njëkk a yeewu moom jox na àdduna àqam moo tax am na ci lim ci am kon bu ñu bëggee yenn itam il faut que ñu mën a bàyyi xel lu mel noonu. bu ñëwee ci nag xool ko ci Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu nga xam ne moom bu ñuy waxtaanee yi ci jigéen te mooy pëstef ci baatu murit xel ci moom lay njëkk dem ndax sëñ ji wax na ko léegi fi muy wax rabbi ashaabaka bil himma baatu himma ñu baree bari buñ koy waxtaanee ñoom foofu lañ koy delloo kon bu ñuy waxtaanee pëstef ak yitte ju kawe day mel ne sëñ bi moom joxe na ci misaal bu mat sëkk moo tax bu ñu xoolee yitteem ju kawe ci pas-pas ak yitteem ju kawe ci yeneen yi danañ ci mën a jëlee bind bu am solo sëñ bi mooy koo xam ne nii pas-pasam joxoon na ko yitte ju amoon na ci yitte ju kawe joo xam ne nii natt yi lim doon bari jafe-jafe yi lim doon bari gàllankoor yi lim doon bari mësta dengi mësta dellu gannaaw lu metti lu nekk da koy yokk pastéef da koy yokk tam gën a dëgëral pas-pasam bayit wii rek bu ñu ko waxee nga xam ne ñu baree bari ñun bu leen daloon tey mën nañ cee jaar sax far tëlbati moom da ko yokk pas-pas xusuur ya xalaat wala ahlu anni tafarraqat tas ngeen samay kër tasaare sama njaboot tey bari na koo xam ne nii loolu bu ko daloon tey am na ñu baree bari tey ñu ngi dox ci mbedd mi ñu leen di tuddee ñu seen xel dem mën naa am la leen koy toog mooy lu mel noonu moom nag loolu dal ko mu yokk ko dëgëraay ak yokk pas-pas loolu mooy yitte ju kawe ji nga xam ne ni amoon na ko moo tax bi mu ñëwee mu ne sunu borom dafa maa digal ma yar nit ñi ci yitte ju kawe njàng mi baax na lool waaye ku nekk xam ne ne njàng mi lu mu baax te yitte ju kawe lalu ko ab safaan lay jur moo tax yitteem ju kawe ci pas-pas loolu sëriñ Basiiru bind na ci lu baree bare ci Minanul Baaxil Qadiim daf ko ciy melal ne kaana radiyallaahu anhu sujaan laa yatahawwar nee na jàmbaar la woon joo xam ne nii du def taxawur mooy njàmbaar gu tegul cim xel jàmbaar loo ko doon na fekk am xel di ko wammat su fekkente ne nag dangaa jàmbaar te njàmbaar gi tegoo ko cim xel nag dañ naan yow da ngaa taxawur mooy dangaa njàmbaar goo xam tegul cim xel daal xam naa ne baat bi dana ma ñëw ci kanam tuuti nee na foo ko fekk mooy nit koo xam ne nii lépp luy xeetu doyadi ak wàcc suufeel boppam ci kanam ku ko wata suufeel nee na doo ko gis ci moom mooy koo xam ne ni tiit amul buntu ci moom mooy koo xam ne nii itam bakkan bu tuuti wala boog yëg-yëg bu ndaw amul place ci moom ak wegeel ngay gis ci moom waaye itam ak dalub biir waaye itam ak nangoo jéggale ak jëlale ak ndànk ak nëbbu meram nee na yooyu mooy melokaan yi nee na ku bëggoon yëf yu kawe le di bañ yëf yu suufee nee na daana supporter ay mettit yu baree bari te du yox-yoxi du dengi nee na bu
jafe-jafe àdduna masaan ñëw dal ci kawam day mel ne maanaam loo jël dóor ko ci xeer mu daal di foddet dali feneen. moo tax kooku nag mu àgg fi mu àggoon ci wàllu pas-pas te defe naa ne bu ñu xoolee tukki géej gi ak lim ci daj ci coono te gisaguñ fenn fu ñu bind ci histoire ne saalit na fa wala wax na fa waxin joo xam ne nii histoire da koy nettali te muy doon loo xam du neex a dégg loolu gisaguñ ko te itam déggaguñ loolu nag yitte ju kawe moo koy may nit. ndax ko xam def nga fanweeri at ak ñett ci sa loxoy say noonu lu ñuy teg nit ci mettit ñu teg la ko te yox-yoxi woo delluwoo gannaaw loolu jàmbaar moo koy def ak borom pas-pas bu kawe. yitte ju kawe jooju itam moom la jàngale woon ci képp koo xam yaa ngi toll ci sàkku xam-xam. gis nañ ci li sëñ Basiiru bind ci Minanul Baaqil Xadiim mu ne sëñ bi mas naa dégg Sëriñ Tuubaa mu ne ko bañ nekkee ci daara ji jàng dey amutoon kenn ku tolloo woon ak man ci bëgg xam-xam ak xër ci ak nangu koo jàng nee na lu dul genn góor guñ daan tudde Balla Maam Touré mu ne ko moom day pasam kawe woon na lool yitteem kawe woon na lool ci jàng ak sàkku xam-xam waaye nee nag man li ma ko rawe woon mooy ak sàmm laa ko gënoon def dama ko ëppoonu sàmm moo tax xëy na moo tax mu ne daana roy ci man sax ci sàmm googu loolu sëñ Abdou Basiir bind na ko ci Minanul Baaqil Xadiim loolu nag di bind boo xam ne itam ñi toll ci jàng dañ ko war a bàyyi xel bu baax a baax xam-xam mooy loo xam da nga koy jox sa lépp mu jox la tuuti waaye boo ko joxee sa tuuti du la jox dara moo tax nit ñi baree bari dañuy dem ci daara yi te lañ fay jële du bari sëñ Basiiru ne bokk na ci li tegtal yitteem ju kawe nag mooy moom texte yu baree bari daf ko mokkaloon mutuun yi te mooy téere yu mag yi ci baree bari tam daf ko mokkaloon ci yitte jooju nag ci wàllu pas-pas ak sàkku xam-xam ak nangoo wut lu lew looy sukkandikoo ci mën a faj say soxla yitte ju kawe jooju ci la sëriñ bi formé ay génération yu baree bari yoo xam ne ni ñoom tasaaroo ci réew mi ngir mën a tasaare njàngaleem sëñ bi kullun lahu himmatun yarqa biha abadan ila azizin muhisin bil futuhaat mu ne koo ci gis ci ñoom yitteem dafa kawe lool lool ci lay yéege ba àgg ci suñu borom mi nga xam moo yore futuhaat yi kon yitte ji moom kawe mooy cosaanu yoonu murit kon taalibe bu nekk war naa xam ne pëste wala boog yitte ju kawe mooy liy lal yoon wi yitte ju kawe jooju nag dafa am yoo xam ne nii bu nekkee ci nit te bàyyiwu ko xel moom mooy tax yitte jooju day dem ba day gëmm maanaam day dem ba dootu fonctionner ni mu daan fonctionner wala boog li ñuy njëkkee mooy am na loo xam ne bu sa yitte kawee da nga koo mën a gañe ci ay avantages yu baree bari xëy na bu ñu ko tënkee door a dem ci beneen tomb bi ci des bi ci jiitu mooy boroom yitte ji kawe mooy koo xam ne nii yu baree bari yu nit ñi daan jàpp démb ak bërki démb de mënta am da ngay xëy ñëw réaliser ko moo tax boroom xam-xam bu màgg nee na woon liñ defoon ay gént démb mooy ay réalité jamono ji ñu toll nii mu ne nag boo bëggee nekk nitu ëllëg da ngay nangoo gént fi mu nekk nii ku nanguwut a gént loo xam dañ naan ay gént la doo réaliser lu am solo da ngay xool loo xam ñëpp dañaan lii kenn mënu ko yow nga ne lii dana am bu ko defee nee na loola mooy tax nga mën a raw nit ñi mooy tax tam nga mën a àgg ci ay daraja yu kawe lool ci sa jaamu yàlla ak yu mel noonu dana tax tam nga mën a sori mbir yu suufe yi ak yi nga xam ne nii amul solo lool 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 dañuy nettali benn waay boo xam ne nii nee nañ dafa mës a dem ci barab ci kilifa yi la bokkoon ñëw Andalus mooy Espagne jamono ji ñu toll nii nee na ba mu fa defee nekkoon kilifa ci jullit yi ñu jox ko fa ab jaariya mooy ab jibéer wala boog ab jaam ni ñu ko daan xamee jaam bu jigéen bu rafet lool noonu la ko waa ji bind nee na bi ñu ko joxee waa ji may ko mu wëlbati ko di ko xool ba mu yàgg mu ne ko kii de am na wàccuwaay ci bët yi ak ci xol bi maanaam daal xolam nekk na ci waaye itam ay bëtam mi ngi koy gis bu baax mu ne nag waaye nag man su ma ko jëlee ba noppi bañ koo jox àqam ndax sama yitte ci yeneen yi nee na dama koy tooñ te nee na su ma ko jëlee jox ko àqam ba mu teemaa def sama yeneen yitte yi day fekk man dem kon ma yàq sama yitte sama pas-pas day yàqu noonu la ko daal di delloo daal ne kon kooku awma ci soxla kooku nag moo ñuy fàttali ñi ma waxoon léegi ne
am na ci borom pas-pas yi yitte yu kawe yi ñoo xam ne muñu woon a denc soxna ndax dañoo gisoon ne denc soxna daf lay xañ lu baree bari ndax yitte kër ak li ci aju ak yenn yi ngay lijjanti am na nu muy demee mën na laa gàllankoor ci yeneen yitte yu kawe yi nga xam ne nii amoon nga ko. kon defe naa ne xool yoon yoo xam buñ ci jaaree dana tax sunu pësteef gën a dund defe naa ne am na ci solo kon danañ ci tudd yenn nat yoo xam ne nii mën naa tax sunu pësteef gën a kawe ñu tudd ko. bi jiitu mooy foo toll di ko ñaan di ñaan sunu borom di la jox yitte ju kawe ndax ñaan dafa am effet psychologique bu muy def ci nit maanaam dafa am loo xam ne nii daf koy def ci yow booy ñaan day tax nga gën a ñeme day tax tam nga gën a sawar ci li ngay def moo tax foo toll di ko ñaan néewaana nag nga gis ci nit ñi ku koy ñaan ñun danañ ñaan alal danañ ñaanu njaboot danañ ñaan leneen ak leneen waaye gis ku dem ci sëriñ tàllal koy loxo ne ko ñaanal ma sama pas-pas gën a dëgër loolu bariwut ci ñun ñu koy def te moo ne dañ ko war di ñaan suñu borom di ñuy jox pastéef ak yitte ju kawe te dëgër di nangut ne sama pas-pas wala boog sama pastéef mi ngi wàññiku loolu nit da koy reconnaître nit da am loxo bu nekkee ci yow da ngay nangu ne lii mi ngi ci man mooy tax nga mën koo jubbanti fi mu ne taalibe boo jàkkaarloo ne ko sëñ bi dafa mel ne taalibe yi seen pastéef dafa dellu gannaaw mu dal ci sa kaw te loolu lu ñëpp la ñoo xam nañ ko di ko gis kon nangu ko mooy tax ñu mën koo saafara kon nanu nangu ne mag ñi nañ daan jëflanteeg sëñ bi ak soppi ku dugg na ci ñu jéem a xool nag nun koy saafara danañu dimbali itam ñu nafaraat biographie mag ñi tey xëy na suñ jiil dana ci ñëw ci Cheikh Abdou Khadir ñu nafaraat ak dundam gis yitteem ni mu kawe woon ci fànn yu baree bari loolu ñu jéem caa roy danañu ci dimbali waaye su fekkente ne yow dañuy toog waxtaane Cheikh Abdou Khadir wala ñu waxtaane Cheikh Mamadou Fadil wala ñu waxtaane keneen ci mag ñi ba noppi nga dégg seeni jaar-jaar ba noppi jóg jaar feneen mooy tegtal la nga doon dégg lépp jëriñoo woo ci dara bokk na ci lii tax li ñu koy dëgëral itam mooy ñuy fexe bay ànd ak boroom yitte yu kawe yi fexe bu bay tànn ay àndandoo nga tànn ñi nga xam ne nii seen yitte kawe na loolu dañ la dimbale ci sa pas-pas di gën di dëgër di gën di kawe dana lañ ci dimbale itam saa yoo xëyee nga teg sa emploi du temps maanaam bis bi noo koy jëfandikoo danaa def nangam danaa def nangam danaa def nangam danaa def nangam ba jant bi so ba noppi lu nekk nga xool lan moo ci war a jiitu lan moo ci war a topp defe naa ne bokk na ci li ñuy xàmmee mag ñi ñuy waxtaane mooy da ci am na ci mag ñoo xam jamono ju nekk danay wóor ne bu ma fa demee nangam laa ko fekk muy def ku mel ne si Abdou Khadir bi yaakaar naa ñi ko xamoon daanañu wax ne waxtu wu nekk mën nga ne su ma demoon tey nangam laay fekk sëñ mu koy def loolu emploi du temps la boo xam ne ni ku nekk da nga ko war a am waaye ñun fii da ngay dégg kuñ naan la sëñ bi ndax suba am nga lu war nga ne suba da amoo programme loolu moom mooy yitte ji suufee wax dëgg yàlla toog suba amoo benn programme nit da ngaa war a programme sa dund maanaam tey lii laay def suba laay def ba ila macha allah waaye toog ne amoo programme moom loolu moom wax dëgg yàlla kon teg emploi du temps boo xam ne nii dana nu may bis bu set nangam la ñuy def danañu ci dimbali danañu ci dimbali itam nit di rawanteeg diggante sa jëmm nga xam sa bopp ak sa yitte fi muy toll mooy ne dañu wax ne su fekkente ni dangaa bëgg a àgg fi ñenn ñi àgg il faut nga jël ay mbir teg ko sa bopp yoo xam ne nii sax xëy na mënoon na la ci bañ a fekk waaye da nga koy tegoo ngir mën a àgg foo xam ne nii ñeneen dañ fa àgg ci misaal tey jaamu yàlla yi ñuy def nii tey mag ñi léeg ñu nettali ci ne la diw daana naafila téeméeri rakka ci génn guddi ci misaal te du farata dafa def ay farataam ba pare teg boppam lu mel noonu ñun la diw daana naafila kaamilu alxuraan def ko ñaari rakka ci génn guddi te du farata gis koo xam dañu naan la koor ni mu ko daan defee du tàqalikook moom te du farata kon ñoom dañu daan def seeni farata ba noppi tegaat seen bopp coono yu baree bari yoo xam ne nii moo tax ñu raw seenu maas waaye ñi fi ñëwoon rek yam ci loola rek rawuñu kenn waxtaane wu leen tam nag bu ko defee nag nit ku nekk itam nag la ngay teg sa bopp na fekk nga jàngat ko ba mu wóor leen lii da nga ko mën a wéyal bu dul loolu li ñuy wax ihbaat mooy da ngay dem ba découragé da ngay dem ba am yëg-yëgu ne man mënatumaa dem loolu nag moo yées ci kuy yéeg
ku yéeg ku nekk war ngaa fexe ba jéego yi ngay jéggi nga mën koo natt ba fi nga bëgg ak nga mën fa àgg. am na lu ñu intikaas la ci tasawuf mooy nga tàmbaleeg mbaax waaye teg sa bopp loo xam ne war nañ le mën da wéy nga dem ba ca biir nga far dellu gannaaw loolu mooy yées ci kuy dox jëm ci yitte ju kawe moo tax war ngay natt sa bopp di xam li nga man ak fi nga xam mën nga fa àgg nga di ko dox par jéego te di ko jël na kem ci jël degré boo xam ne nii da nga ko mën a wéyal. boo bëggee sa pëstéef sa yitte kawe tam da ngay sori lépp loo xam ne nii mën naa suufeel sa yitte wala boog mën naa sànq sa yitte fi mu nekk nii tey maanaam ziyaaraat yu bari ñu baree bari day gàllankoor pëstéef doomu aadama ñun maanaam di génn di seeti nit ñu ba lu baax la kenn werantu ko waaye nag boo ko barilee bu yàggee danay wàññi sa yitte ju kawe ndax day jël ci yow temps bu baree bari léeg-léeg itam boo ko dee jokkalanteeg nit ñi da nga gis nit koo xam bu ñëwee ci yow temps bi muy def ci yow day yàggaay boo xam ne nii am na yu baree bari yoo xam ne nii ci diggante ba nga waroon def te doo ko mën a bàyyi di ko defi bu ko defee mu xaj la moo tax jokkalante gi ngay jokkalanteeg nit ñi itam da nga ko war a natt kenn du dund moom dong waaye nag na fekk nga natt ko ba duñ dox sa digganteeg yitte ci kawe ju nga doon wut. bari caaxaan tam mbóorante mu bari tam dana wàññi yitte ju kawe ak yu mel noonu maanaam xër gu ëpp ci alal tam ak am ko ci façon bu nekk dana tax sa yitte sa pëstéef dana koy mën di wàññi ndax da ngay gis koo xam ne nii wut gi muy wut alal day dem ba alal ji moo koy moom boobaa nag pëstéefam dafay daanu fi mu ne ñu baree bari ñun moomuñu alal ji moo ñu moom ndax fu mu la fanaan loo fa ngay fanaan fu mu la yenn loo fa ngay yendu doo ngay dem ba dootoo tal sa bopp dootoo tal say bokk ndax toppatoo alal ji jooju alal nag daf laa moom waaye yow moomatoo ko te it doo ko nangoo jël def ko ci yoonu yàlla wala nga def ko ci lu baax yooyu yëpp day tegtal ni ko da ngaa dem ba alal nekk sa but moo tax léegi day wàññi sa pëstéef moo tax liggéey boo bëggee xam nit ki objectif maanaam jubluwaayam ci liggéey bi laaj ko sëñ bi yow lu tax ngay liggéey fi ne loolu laaj koo ko laaj bu la tontoor nga xam ki nekk sa kanam kan la boo nee sëñ bi yow lu tax ngay liggéey mun la damaa bëgg xaalis jàppal ne kooko moom du borom pëstéef ak yu mel noonu tontu yu mel noonu léeg-léeg itam bokk na ci liy wàññi suñu yitte dañ war di ko moytu mooy bëggu njaboot bëgg doom bari na ñu muy xañ seen yitte ju kawe wala boog pëstéef bu kawe da ngay gis ñoo xam seenu njaboot day leen di occupé ba maanaam mënuñ koo booleeg leneen loolu nag defe naa ne gàllankoor la bu mag a mag boo xam ne nii loolu Alxuraan di wax na seen njaboot gi ak seen alal ji fitna la ci yéen booba lay doon fitna mooy bu naree dox sa digganteeg yitte ju kawe boobaa fitna lay doon kon njaboot gi war nga leen toppatoo waaye itam nag war naa nekk ci yoon woo xam ne nii duñ dox sa digganteeg sa pëstéef ak dund sa yitte ju kawe yooyu loolu daal xam naa suñ ji di bokk na ci li nu bëggoon a ubbee waxtaan wi xëy na nag bu ñu ko bëggoon a jëfandikoo ci Sëñ Abdou Khadir kanamu ci royteef loolu dañ koy bàyyi ak suñ jiiri mu ñëw ci loolu daal mooy li nga xam ne ni moom lañ bëggoon a tënk muy tomb bu am solo boo xam ne nii mat nay waxtaane ci jamono ji ñu toll nii ndax gis nañ ne ni ma ko waxoon léegi pëstéefi ak yitte yu kawe yi dellu gannaaw lool te lu bari ñu koy jàmbat nag ci ay jafe-jafe ak ay mettit ak i tënk-tënk bokk na ci li ko waral mooy suñu yitte moo koy wut lool moo tax waxtaane mag ñu mel nii ngir mën a roy ci ñoom ci wàllu jikko yu baax yi dana ci am solo kon daal nañ gëm ne toog di jàmbat ak di jiñaate moom day yokk ban bi tooyaay waaye du ko wowal kon solution bi ñu am tem ne suñu loxo mooy ñu jéem a jàmmarloog défi wala boog yi ñuy dëkk ne ci suñu kanam ñu jàmmarloog moom te jéem a liggéey ngir mën a saxal suñu nekk saxal suñu bopp te gëm ne nag benn ñu bëgg a dund dox ci li ñuy dundal wala ñu bokk ci ñi nga xam ne nii donte ñu ngi dox ci kaw suuf dañoo faatu benn ñu yokk ci àddina wala ñun ci suñu bopp ñu nekk tegandaay ci àddina benn ñu bëgg a dox wala ñu bàyyee yoon wi ñu bëgg a dox ñoom ñu dox loolu daal lañ bëggoon a tënk ci kàddu di sant di gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullah wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëñ Fallou tabaarikàlla
waxtaan wi mel na ne ñu ko doon teewlu te doon ko bàyyi xel xam nañ ne lii ñu la doon gëstuloo gëstu nga ko bi nga ko gëstoo it joxe nga ko joxe nu leer woo xam ne ku ko teewlu dina ci yóbbaale njëriñ lu rëy rëy yàlla na suñu borom barkeel xam-xam bi te gën la may fasaaxa defal la ak wér àggale say yéene ak seen bébét ci tool bi. mu mel ne waxtaanee na tomb yu am solo tàmbalee ko ci ni mu lay taayale gitaay bi jàngale bu baax lan mooy yitte ju kawe ak lenn ci borom xam-xam yu jiitu woon lan lañ jàngalee jikko yu kawe ak nañ ci soññee te ñaaxe ci. leeral sëriñ bi ak yitte leeral na mag ñi ak yitte ju kawe bu ci ne ab tomb la boo xam ne mën a sa nekk taxaw waaye day mel ne waxtu wi mi ngi xoj waaye li am solo tamata bàyyi xel mooy nit ki bu yitteem kawewut munta am li bëgg waaye ba dafa waxoon ne fal mar'u yakunu hadisan ba'dahu fakun hadisan hasanan li ma waxa ne woon na ko fi jóge ne woon na adduna moom koo mën a doon boo fi jógee des na la waxtaane fexeel bañ waxtaane ci yow nag waxtaan wu rafet Seydina Omar ibnul Xattaab nee na képp ku sa yitte suufe la ñu waxtaane ci yow moom du waxtaan wu taamu képp koo xam ne sa yitte kay wut mu nuy si la waxtaane ci yow waxtaan wu kawe kon li ñu ci dégg mooy nit ki ngir mu mën a am li mu bëgg tey ëllëg faaw mu jiital am yitte ji kawe ak pëstéef doo koy mën a am Ibnul Qayyim day wax ne képp koo xam ne yitteem daa kawe mu ànd ak ragal yàlla nee na faw rek mu doon ko rafet jukko yor jukko yi ngërëm waaye koo xam ne nag yitteem daa suufe boole topp ba kanam jukko yu suufe rek lay mën a am moo tax kon yitte mënut a ñàkk ci dundu jàmm waaye li am solo te li ëpp solo te mu leeral ko mooy mag ñi ak yitte njun nan lañ def ak mag ñi ak yitte sëñ Fallu ju ngi ni ci lu am solo mag ñi dañoo am seen yitte kawe woon na lool ndax ñun suñu yitte kawe naam dit nag loolu moom ku nekk mën nga koo jàngat am na boroom xam-xam bu nekk ci biir gataay bi daal dégg naa moo wax ne nit ñi moom léegi seen yitte weesuwul yitte picc mooy fuñ dëkk ak luñ lekk doy na sëkk misaal li sëñ Fall wax léegi yitte ji koy bokk na ci li koy maye mooy di ñaan yàlla baaxe la sa yitte kawe wala nga di ko sàkku ci ñaan damay wax ne jàngoro ji ngi dal ñun ndaw ñi ci ñi ma ko sañ a wax mooy jàpp nañ ne léegi mbir yi jag lépp ala la koy jagal buñ toogoon ak kilifa sax muy koo xam ne yaakaar nañ ci moom ijaaba buñ ko dëkkee loxo di ko ñaan duñ ko ñaan loo ngërëmal yàlla duñ ko ñaan loo ak taxe duñ ko ñaan loo yitte ji kawe waaye li ñu njëkk a wax mooy ñaanal moom ma am milliard ndax jàpp nañ ne ngërëmal yàlla ci milliard lañ koy amee loolu mooy ñàkk yitte moom ku ko am ku ne sa xemmeemteef war naa weesu àdduna mag ña sëriñ mi di ko defar te mu tudd leen buñ delloo ci maam Cheikh Rafal sëñ naa Abdourahmane Lo koroog ba leen si mu ne am ngeen ngërëm ku nekk na wax la mu bëgg ñu defal ko foofu la yitte ji koy di feeñe ana lu koy wax mooy nañ ma ñaanal saa yu ma xëyee ma di la gën a bëgg mbokk loolu yitte la mooy àdduna ñoru ko yàllaa ko ñor moom lay wut kay na ko sama yitte mooy képp ku njëkk a jébbalu ba koy mujj jébbalu bu ci kenn am lu ko naqari boo liggéey kon moom yitteem weesu na ko moom weesu ak njabootam waaye lam mën a murit yëpp sëñ bi gàll ko ca la koy gàll nag mu am yitte ji kawe ci jëfe loolu mu ko gàlloon loolu mooy wane ne kon mag ñi ñu kawe woon yitte lañ Sëñ Abdul Xaadir mii nga xam ne moo ñu tax a daje moom yitte ju kawe da koo gimmiwaale maanaam da koo ñëwaale adduna moom mbiram yëpp ci yitte ju kawe la ko defe sëñ ndàmbar da ne ko maa zaala yasluku fii bidaayati amrihi subulal maali ci njëlbeenam ci rawam rek la tegoon bëtam ci kaw moom dox nag jëm ci wa durita fii waqti siba mutaqallidan tawqal wilaayati mufhiman li munaziri nee na ko ci waxtu raw nga jëloon caqu wilaaya rangoo ko te tekki woo ko nag képp ku jamonante yow jiitu nga wa sabaqta jiilaka lil maasini faaxir kon yitte ji kawee la jaaroon moom ba am cër bii mu am loolu nag lañ bëgg Sëñ Abdul Xaadir Jóob mii incha allah mu dikkal ñu ci Sëñ Abdul Xaadir moom ak dundam yitte ji kawee nan la ci feeñee incha allah.